mbokki Sénégal déglu leen ma bu baax ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér di defarit produit yu baax kookoo di Serigne Cheikh Konté yi ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi nee naa la nga bëgg ku la seetal demal nga seeti Serigne Cheikh Konté yi dina ñaan dina seet boole ci faj ba mu wér waaw lu jafee gis faj ba mu wér laa la wax de déglu ma bu baax mbokk mi ma wax la Cheikh feebar ya muy faj yow mi am diabète bañ ñi la du wér demal nga seeti Cheikh yow mi amee feebaru AVC ba paralysé demal nga seeti Cheikh yow mi amee tànk yu miti demal nga seeti Cheikh mu tàggale la ak moom yow mi amee prostate demal nga seeti Cheikh nga amee goitre wala enzyme boo seetee Cheikh mu tàggale la ak moom nga amee hémorroïde wala ndoxum siti nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara boo seetee Cheikh mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti boo seetee Cheikh mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp boo seetee Cheikh mu dindi la ko ndax yàlla da koo may si wàllum ñaan Cheikh nag la mu làmboo lépp làmmiñ mënu koo tudd képp ku si bëgg am lu la leer mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93 78 397 65 93 Serigne Cheikh Konté ya ngoog nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj boo seetee Cheikh mu tàggale la ak sa tawat tàggale la ak sa jàngoro Serigne Cheikh Konté yi nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet yàlla da ko see may. man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi waral may jaay sama ngor bi Nandite Koorou yato Nandite amo Yoro Nandite Koorou yato Nandite amo Yoro man la boy séeréer dëgg ba laa jugee xeebuma benn liggéey lu ma am jox njaboot ji fee yaakaaruma si weer bu dee pour mën a am salaire sama sareet moom laay xëyee pour mën a am wecceet doyal naa gaal seen fiis ne leen kaw laay gis même bu may jël ci gaal yi dee pour mën a dund bel bi dund bi daa metti waral may jël ay risque foog ma dugg kaw dellu si dosé fi Nandite amoo Yoro ñax fay da bay bëgg a dee foog ne kuñ gis jàpp ne mun nañ ko napp at mi ma judd ragal juddu ku ma saw ma puub la barki faapes ku ma saw ma puub waa Juufa ñoo ko bàyyi waa koy waxal yumpañ waaye xanaa njool bi njool man baadoole bii ne si kër gi ban baadoola Yoro yow la war a joteeg Yoro fekk ma fii ma toog mu naan ma booy ma jóg Yoro la wax booy waaw ne ko gàmmu kuy sa booy et bien que alors mu nekk fi wax waxu xamadi yoo xam ne Yoro de bu yeboo nga bàyyi ko Yoro mii Yoro de bu yeboo nga bàyyi ko de Yoro de nii la ko yàlla bindee ñun nii lañ dëkkee ak moom dégg nga waaw daa koy day jeex barki faapes doomu bàjjanam ñëw na noo koy def gis nga gàmmu doomu bàjjanam ñëw na mu ngi noonu di xëy nee na bureau la jëm Dakar bureau ku ne bureau liggéeyul bureau kat moo nekk bureau Yoro ne ma Juuf suma bureau nga Dakar damay xëy lii ma sol te ni xaw ma départ Yoro waxu la loolu Yoro ban bureau la ne Yoro liggéeyul bureau Yoro liggéeyul de fi nga koy gis nii ay fawukaayu xale lay jaay boy kay xale kese sa doom day bàyyi jooy bo kirda sa doom day bàyyi jooy kese xale sa doom day bàyyi jooy wee sa doom dootul def lool kirda boy kay xale yi kirda kototis sa nopp mooy salte kototis kirda lii xale yi waaw jaajëf waay kirda waaw jàppal ma fi fooy kay xale sa doom dootul jooy kisi sa doom du jooy kirda fooy kay xale sa doom du jooy mu naan la bureau Yoro waxu la lool de
Yoro dalaa ñemee wax lool fowukaay bu wàccee ci bitig bee la koy dénkaane ñëw dugg fii ci biir kër gi liggéeyul bureau de ay fowukaay xale lay jaay keseng du xam nga ko moom la Yoro di jaay loolu balaa ma koo gém gis ko gis Yoro taxaw fii ne ma sama bureau ngi Dakar dama yor oto waaye yow dama lay laaj Yoro kuy liggéey bureau dina sol li Yoro sol gis nga Yoro ay xeetu solom di génn kër gi jërëjëf lii laa ko wax nee naa ko ni ko solo musuma gis kuy liggéey bureau ku solo nii ne ko bureau intellectuel mooy liggéey bureau dof bu mel nii nag ku ko jox bureau bu yow mi yàqee yaa yàq réew mi yow daal waxi Yoro yaa ci des ma ñëw man sama pochette bi ma teg laa xamul fu ma ko teg yow daal du toppal ci waxi Yoro mi nga xam ni dafa neex waggamu mi mënul fen Diouf sama bureau nga Dakar damay xëy lii tenue départ la am naa foofu tenue arrivé yoru oto ami kilim ndekee coow li ay foowe kaay xale Paul moo ñeme yàlla dëgg Paul moo ñeme yàlla bis loolu de nodd na xaaral ma jóg julli bis bureau doo saala de Kirda waaw Kirda juróom la yow tam Kirda kii la de loolu 2 saala non 25 la koy def yow tam Kirda juróom loolu baaxul yow tam 25 la jàppal sa 25 yow tam xanaa xooloo li ma yanu nga am yërmande sax tamit doy ah jàppal sa lii léegi jox ma 50 ma jaay non 25 la 25 waaw teel ma man koto tiis sax laa foogoon mu ngay wax di non waxuma koton tiis Kirda la waa Kirda bi bu la neexee mën nga ko damm tànk yi nga damm ndigg bi nga def ko kir non amul fenn amul fenn baax na ko nga baalal ma koon amul solo am na solo waaw motul yaa ngi daam am na solo fooy gaay xale yi sa doom du jooy Kirda sa doom du jooy fooy gaay xale yi Kirda koto tiis sa nopp doy salte boo salte ba mel comme séeréer nga ñëw ma dimbali la boo salte nga mel comme séeréer ma baax si yow si noppu si koñ bi ma lu ma amul rek lay ñoonti pour mën a am si yenn geel yi waral may jaay sama ngor bi man may nandite si koñ bi ma lu ma amul rek lay ñoonti pour mën a am si yenn geel yi waral may jaay sama ngor Ablaye Diop ñoo ko bàyyi lay kee baabaar lay kee ma wala gamu pardon waay jëlal 16 lan xëjal 16 ma soxla la 2 minutes kan moom ma soxla man loo may doyee waa kër yi rek xëjal 16 nga ñëw bul ma doyee ay waxi ñàkk fayda de au ma temps de ñëwal demal nga ñëw wax naa la ko nag ay waxi ñàkk fayda yooyu noonu gaañ dafa man doxuma ci yooyu de yow may wax rek ay affaire ñàkk fayda yooyu noonu man doxuma ci loolu yow may wax rek wax ma loo xam te ni bii nii bu fekkee da ngaa bëgg kooku àndal nekk mu nekk sa copain man mënuma copain waale ak yow dama lay expliquer parce que man il faut nga nekk nandite mu soog a ànd ak yow quoi mu ànd ak nga quoi d'accord ndéegi Baye Fall mine de rien suma kal nga ñu bokk maam yal na ma yàlla musal si bokk ak séeréer maam yal na ma si yàlla musal waaw ba tey xoolal suñu yaram yi waaw xoolal ni ma xeesee ni nga ñuulee d'accord ndaa ñoo bokk maam boo ma tooñee gis ko su ma la tooñee gis ko waxoo dëgg léegi wàcceel sa tension rek gamu dañuy waxtaan waaw dañoo war a dëkk bu rafet ndax dëkkandoo jàmm sa gën bés du ñàkk benn ñaar ay jeune lañ yow jeune nga man jeune laa nekkuñu ay jeune de yaa ma mag bul ma tojal d'accord bul ma tojal de man sama bakkan bi boo ko bësee meew day génn d'accord yow ku la xool xam ni yow ak Camara Lay Fall yéen a bokk Camara Lay Fall bi bindoon livre la bindoon xawma woo 1800 yéen a bokk ba tey ndiki man sa arrangement lay xool ak suma arrangement mooy jamono ji met ne met boo xam ne pour ñuy génn si il faut ñu def union nga jàppale ma jàppale la su ma gisee loo xam ne sa njariñ la ma dox si boo gisee loo xam ne suma njariñ la nga dox si dégg nga ndax intérêt bi mooy ñu jëlee réew mi fii yóbbu ko fee ndax gis nga défi bi jeunes yi ñoo koy relever
réew mu nekk. xanaa dañ laa yónni si man. non dama lay conseiller gam. soxlawu ma ko. d'accord léegi. sa conseil. waaw conseiller sa bopp nga tekki sa téere yi. nga jéem a nekk nit. yow xanaa doo dee boo takki téere yi doo dee. gamo du ma bàyyi suma bopp. yow taxoo te xel ba malaaka mawti bu ñëwee bul ko bàyyi de. taxoo téere yow. ma ni takkuma ko. waaw takkuma téere. koo xeeb xaar fa xuufa ne la foofu. yow de. góor bu dee te teguñ ci moom lu mat fukki kilo galaaj deewul dafa xaru. waaw dégg nga. waaw ndéeki du ma am suma rak ñiiraan mu nga jaxaaw dañ ma woo barki démb ne ma seex yi dafa seex nag ay ñaari góor. dafa am joom. dafa am doom ndeysaan. waaw dégg nga te boobu ba tey maa ngi xool lu ma ko war a yónnee te yónnee gu ma ko dara. waaw léegi xale yi dañuy jooy. dañuy jooy. waaw di jooy bu ñu tëddee guddi kenn du mën a nelaw seex yi ñooy jooy déedéet damaa bëggoon. waaw lu may demee si bitig ba di jënd. jëndi la yow nga jaay ma. lu ma lay jaay. lu ma lay jaay. da nga dégg damay jaay doom. lan la layim kaaga de xale yi déggoo ma ne xale yi dañuy jooy. waaw lu sama yoon man. non damaa bëggoon nga jaay ma jënd si yow moo gën may dem ba si biti li ngay dak muy dem si àll. lu ma lay jaay. affaire xale yi. lan jouer. boo ma ko waxaatee ma saaga sa ndey boo ma waxaatee jouer xale wala fowukaay xale ma saaga sa ndey lu mel ni midi laa lay expliquer nii. gamu li ngay dak muy dem àll. nga dak ko mu ñëw si kër gi. dàkku ma ndey am. bëggoo bénéfice. ma ni dàkku ma ndey am. bëggoo bénéfice. soxlawu ma sa xaalis. soxloo ma bénéfice te boo ma waxaatee la yow yaa ngi ni chauffeur sareet nga. sareetier waaw sareetier nga. man dama fier. ali ngay ci ngay xëy. dama fier dama si fier. jënd dugub jënd kii xeetu doxatu fas ak puubu fas. ci nga yendu yow laa yor suma bopp. waaw yor dëkk ci puubu yi fas yi nga yor sa bopp. waaw boo ma waxaatee jaay ma fowukaay xale ma saaga sa ndey. lu mel ni gamu ma ne jaay ma fowukaay da ngaa réew. gamu jaay ma fowukaay xale du ma sa morom laa lay wax ni yaa ngi dégg lu mel ni reetaan nga sa musiba imbécile bi. fowukaay xale bu benn xale jooy kër gi bu fi benn xale jooy. ba ma waxaatee loolu dinaa juub ba ma ko waxaatee dama lay saaga yàlla mi ñu tiim xam na ni ko xoolal li ma lay wax nii su ma la si waree baat wax ma ni ma Yoro laa taxawaloon di wax nga wax ma ni ma jaay ma fowukaay xale waxaat ma fowukaay xale ñaata wala nga wax ma jaay xale wala lu jëm ci xale sax boo ko tuddee ba mu dugal ndey am koro sa lu ma la wax léegi amoo bu mag fowukaay yu mag wala bu xale rek nga am. yow da nga ñàkk fayda quoi non da nga ñàkk fayda quoi. gamoo da nga ñàkk fayda. man gamoo bureau laa jóge. waaw nga xam loolu. bureau man bureau laay liggéey. Lamadi laay liggéey. Ngor si virage yi foofu la sunu bureau nekk. si virage. Ngor virage. waaw Ngor virage. waaw. romb noonu foofu laay liggéey. man nag dama foogoon gamu. pété seen gane si joué xale yi pété seen. kan mu nekk pété seen. ne ko pété seen. xanaa seen waa kër ñooy pété seen. kon andim boobu. seen waa kër ñooy pété seen. andim. seen waa kër ñooy pété seen xanaa. non pété seen laa wax. ma ni seen waa kër ñooy pété laa wax xanaa. non pété seen laa wax. ma ni seen waa kër ñooy pété laa wax. wala xoolal seen waa kër ñooy pété laa wax. xoolal mun nga fóoral na ngay fóoral. ataaya rek ngay fóoralee tànk. ma ni loo bax ma ñeer ko laa wax seen waa kër ñooy pété. ba ma dépassé ma nokk rek. yaa ma njëkk dépassé wax ma jaaykati fowukaay xale boo ma ko waxatee ma wax la ne la seen waa kër ñooy pété. gamu maa bëgg fooy kaay xale gamu. wax seen waa kër laa wax man. maa wax seen waa kër. gamu maa bëgg fooy kaay xale. maa wax seen. man ma xam la man xam naa la bi mu doon nga yaakaar. man may nandite si koñ bi man lu ma amul rek lay ñooti pour mën a am si yenn gel yi waral may jaay sama ngor bi nandite Koorou yato nandite. ndéegi jànk gis nga kër gaa ngi nii. waaw nga yambi naa voilà palanteer bi ngay gis mooy suma néeg. benn waaw léegi bu góor gi ñëwee boo ma wooyee nga ñëw ma roñ ko. baax na bu ko seeral nag 2 tonnes rek la. 2 tonnes. waaw loolu dina jege 300 bi rek de. non bariwul noonu yow tamit nag. waaw ndax 12000 dina baax. 12000 day dafa baax da nga ko wàññi sam papa la nag wàññi ko. waaw dinaa ko def 11000. boo ñëwee ma def ko 11000. nan la ko 6000 rek baax na. 6000 yi. waaw 2 tonnes. waaw loolu mënul nekk. xanaa yow gisoo ma. waaw. xale yu góor dañ may liggéeyal gratuit. xale yu góor yi. dañ lay liggéeyal gratuit. bilaay yow. man nag de dañ maa yónni te dañ maa yàqamti. loolu ci dara. dégg nga damaa jógee jaxaaw
bàyyi di li ngay def tuñ yi ngay màcc di ko rego Yoro dégg nga loolu lu mu joteeg liggéey bi. naturel la ci man xam damaa jonga ma. ah da nga jonga ma d'accord man nag damaa njaxlaf te caaxaan waruma foo waruma yàqu waruma ba may ñëw dañ maa yeb ni koy yeb seet deeti gis nga damaa takku ba déggeer lii du ci dara danga may roñale 6000 rek baax na waaw su ko defee man ak yow ñu am connaissance na yow sax dangaa boo déjà wala gisoo lool damaa boo dangaa jantal yàgg naa koo dégg damaa bàyyi jabar dëkk ba deeti ñilaa na nga dëkk ba léppam maa ko yor loolu ci dara ba may ñëw dañ ma ne woon xale yi jigéen yi Dakar boo ñëwee dinañ la rogo Yoro jàpp seen tuñi rocc ko ju ko molesté ko dégg nga bu ko defee yow loo liggéey jox leen bàyyi waa dëkk ba. mais sérieux na sa gaañ la nag. hii yal na ma si yàlla Moussa. kii bu ma àndee ak moom nit yi lan lañ may wax. kon gars yi lay weddi sax. gars yi lay weddi nga tëgg c'est que booy mu nande rasam yëg téere mi pour yi gars yi kuy dem lamb ja ngaa xalaat. koo la quoi. nu mu demee nag. kenn mi ñëwul moom seetlu naa ko mais xel mi ñëwul à 100%. gis nga ko di. non sit naa moom laa lay expliquer nag. mais sa boy bi démb ñëw na. ñëw na. bi mu ñëw na. démb boy bi ñëw na laa leen jéem a tegal nii. waatal barke baay. ñëw billaay ma yaakaar mas sëy yow. yàlla def la defal wërsëg boo xam man wërsëg boobu bëgg naa ko am. da nga am wërsëg jigéen. non demul noonu sax donc loolu yëpp da ngay topp sama ginnaaw. amul danger loolu météwul nga booy ni topp ni météwul. mais loolu yëpp amul danger. saa nii booy bi ñëw na démb ay 18 heures la ñëw xaw ma mais mi ngi ñibbi ay 4 heures ah 4 heures ah. 4 heures 4 heures du matin ah bon. mais loolu dara sax loolu dara. yéen ñaar kese si néeg ba 4 heures. mais loolu dara ñoom kii noonu nag. magat. yow maa booy parfois may def 24 heures si biir néeg maa booy. léegi nag. léegi nag dégg waaw après yaa ma gën a xam. yaa ma gën a xam dafa nante yow yëpp coo jubul man loolu mënu ma ko am. yéen a bëgg naa ko hérité. bëgg naa ko hérité ñëw ma tegal la si ko waaye damay bañ mu bàyyi ma quoi. su ma ko waxee dama bëgg mos. non doo defee noonu ay dama bëgg mos yëpp ngaa xam mooy lan. ah doo ko wax dama bëgg mos. nante maa rek nga koy jéem a hérité. nan comme nan. loolu yëpp après dinañ ko teg naa tegal noo koy hérité ba mu ñëw. mais pas première kii na nga bëgg na non. loolu laay bañ nag. wax ko damaa bëgg mos rek après moom itam. wax ma dama ko ne suñu diggante na fi. da lay mbéj de. da lay mbéj kay. da ngay ñëw yow nan ngay def ba mos. non man nu may def. kooku après naa la ko tegal. wala su ma léegi yow cembal rek yow awulee bul waaxu affaire yi bul yàqamti. boo yàqamtee rek affaire yi yàqamti yàqule la. wallaahi waaw yàqamti yàqule. poko rek tempo. ma teg la si code waaw poko rek. poko voilà yow nga ne xam allez nat de. kese kenn du yow suñu réew yaa def li kenn defut borom foofu gars yi. foo gaa xale yi. foofu gars yi xale yi kay wii booy. waaw dama am problème tentaw. tentaw la am problème. 10 000 quoi. waaw 10 000. xaaral ma ñëw xaw ma gis quoi. xaaral ma ñëw. allez dese. xaaral ma ñëw yow. man yow laa gëm de. maa la góom. man yow laa gëm. mu Macky Sall. su taxawee. wax day laaj fii. yow nga laaj. waaw. ma jox la yow. Macky Sall maa ngi doon nan. keneen bu fekkee du keneen la. ma saaga ndey am. keneen bu taxaw yow nga laaj. ma saaga ndey kooku jox la yow. non loolu amul yow amul solo allez déedéet waaw dama ñëw dama ñëw. kenn yow suñu réew. xaaral ma ñëw. yaa def li kenn def. xaaral ma ñëw yow. borom foofu kaay. loolu kayit la rek. xam naa loolu. xam naa loolu. xaaral ma ñëw. xam naa loolu. man soo duggee ci man. waaw maa lay yor. waaw da ngaa fekk ma dugg ba noppi damaa dugg nee naa la ñuy laa na nga dëkk ba mu nga jaxaaw. mais am nga droit am ba ñaari jabar te boo ma taxee rek may bàyyi fi doomu yóbbu jaxaaw. waaw fi nga may bàyyi ma gérer ma rek ci jonga ma. waaw mais nag damaa bëgg fi mu ne fukk laa bëgg juróom di ta bàyyil bu entreprise bi développé su ma bëggee ma ñëw ne la bëgg naa. boo duggee ci man. waaw maa lay jox fukk. waaw ne xaji nekke rek am naa ko mën naa ko. waaw xaji nekke du ma yàq barki faa pes du ma yàq ba may ñëw dama waatoon ne ñi laan maa ngi dem Dakar waaye du ma fa wax lu ñàkk fayda du ma fa def lu ñàkk fayda du ma fa jël alalu jàmbur liggéey ñàkk gër loolu yëpp dëkk ba la te ñun ñi ngi taawoon fii Dakar la. waaw ku nekku ci guddi bi yaa ngi ci gàtt bi defal li fi am. waaw man ak yow ñu dund ko nice. seeti bu sam papa ñëwee nga roñ mooli. waaw bu ko defee sax du ma la fay. 12000 mais comme li nga wax may naa la 1000 11000 bu baaxee kër gaa ngi nii. nan nga ko gisee. boo gisee ma indi la ba nii
téléphone bi day planqué ma bañ nga woo ma doo ma jot ndaa bu ñëwee te mu intéressé ko te liggéey dong yëkkati ko boo ñëwee fii boo nee Diouf ma ñëw roñ birigi. nan nga ko gisee. yii sam papa bu ñëwee dina ñëwal boppam yoo xamoo ko lay arrangé. d'accord man ci xale yu góor yi jantal yi laal iPhone laay wër. d'accord baax na jërëjëf d'accord waaw. demal ma sa maa ko def xam nga la laay duggee ci dawalkat sareet bu mel ne yow. waaw fier dama fier si dawal yow mi sareet nii. waaw dama si fier. da ngay wax kay villageois. moo tax nga jël sa tubéy ji xotti ko nii jàpp sa tuñ yi rocc ko. def jongama rek yàq nga ko simple rek. yàq nga ko kii dama beleen de yàq nga ko. baax na maa ngi dem xale sam papa ñëwee. waaw dina ñëw waaw boppam d'accord d'accord demal dina fi yàgg te doo am gel. d'accord ñàkk fayda xool ko ak taat yu baax yi jàpp tubéy ju xotti ko foog ne ku ngeen gis ne dug si moom seeti leen ñeneen man dama yàq ba may ñëw dama waaj ñi laa na nga dëkk bi damay xaar ñàkk fayda. man may nandite si koñ bi man lu ma amul rek la ñooti pour mën a am si yenn gel yi waral may jaay sama ngor bi nandite Koorou yato nandite amo Yoro nandite Koorou yato nandite amo Yoro. mbokki Sénégal déglu leen ma bu baax ma wax leen ki mën faj bu baax ak ñaan gu wér di defarit produit yu baax kookoo di Serigne Cheikh Konte ñu gën koo xam ci Cheikh borom produit yu baax yi nee naa la nga bëgg ku la seetal demal nga seeti Serigne Cheikh Konte yi dina ñaan dina seet boole si faj ba mu wér waaw lu jafee gis faj ba mu wér laa la wax de déglu ma bu baax mbokk mi ma wax la Cheikh feebar ya muy faj yow mi am jabet bañ ñi la du wér demal nga seeti Cheikh yow mi amee feebaru AVC ba paralysé demal nga seeti Cheikh yow mi amee tànk yu miti demal nga seeti Cheikh mu tàggale la ak moom yow mi amee prostate demal nga seeti Cheikh nga amee goitre wala enzyme boo seetee Cheikh mu tàggale la ak moom nga amee hémorroïde wala ndoxum siti nga néew kattan ba mënoo sa soxna dara boo seetee Cheikh mu jox la garab goo xam ni yaay sëy ba doyal rek bàyyi wala nga amee awra bu gàtt wala awra bu tuuti boo seetee Cheikh mu yokkal la ko ba mu doy na nga bëgg ku ñuy sànni kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab jàpp boo seetee Cheikh mu dindi la ko ndax yàlla da koo may si wàllum ñaan Cheikh nag la mu làmboo lépp làmmiñ mënu koo tudd képp ku si bëgg am lu la leer mën ngaa jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 397 65 93 78 397 65 93 Serigne Cheikh Konte ya ngoog nee naa la faj seen aajo mooy li koy teel yow mi tawat dem fu ne bañ ñi la mënuñu laa faj boo seetee Cheikh mu tàggale la ak sa tawat tàggale la ak sa jàngoro Serigne Cheikh Konte yi nee naa la wàllum faj ak ñaan ak lii di seet yàlla da ko see may